أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية والسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم، العارف الرباني والغوص الصمداني، سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. مبكي جلجي نيجي ونكيين تي نتدي التصوف الإسلامي تبارك الله نيجي نيو خليفة بيدي نيو بولم فمي شيخ سيدي الحاج مانيسي mu mel ni ñu ngi woon ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci borom bi mu di orientation bu am solo ci ne l'islam li koy dëgëral mooy jullit yu am pas-pas. Kon nag yéeféer yële la ñuy bon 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 tabarakallahu ku ci dugg ci l'islam rek dal di baax, waaye nag seen dugg ci l'islam ajuwul ci yow, ci man la aju. Ba tax na itam l'islam maa koy dimbali ba mu yaatu, kon bul sàkku ndimbal ci keneen ku dul man, bul yaakaar keneen ku dul man. Kon bis ni ki tey bul sàgg ni mukk borom pas-pas yi la wër bëgg la, te sama jëm rek tax bu leen jëndee saay saay sële nga xam ne ay boroomi daraja lanu, ndax ñii am nanu ndombal tànk. Ñu ngay dégg buuru Makka, ñu ngay dégg président de la République, ñu ngay dégg député, boroomi alal lanu, ñu ngay dégg milliardaire. Gis nga ñooñoog seeni alal, buñu ma faalewul ñoom ak seeni daraja buñ ma faalewul, bu leen faale. Kon nag faaleel ma ñi ma faale, te mooy néew ji doole yii la wër, te bëgg la lool, te sama jëmma tax. Wasbir nafsaka maa alladina yaduuna rabbahum bilgadaati wal ashii yuriduuna wajha wala taadu aynaaka anhum. Lu tax? Turiidu zinata alxayaati dunia. Mook bu ko def. Moo tax waykat boo wax ne maa lazzatu al'ayshi illa suhbatu alfuqara hum alsalatinu walsaadatu wal umara. Nee na balaa nga xam, balaa ngaa ñam, nee na li neex ci dund, nee na fokk, nee na nga dund ak taalube, nga dundandoo ko say mbokki taalube. Nee na boo amee pas-pas, dund ak say mbokki pas-pas. Nee na la ngay yëg ci bànneexu dund, donte amuleen lu ngeen lekk lu dul cere. Mel na ne yéen a ngi ca hôtel yee gën a luxe, ñu leen di jox ñam yee gën a neex, ndax jataayu taalube ak moroomam àjjana ju sotti la ci kaw suuf. Waaw, jataayu taalube ak moroomam àjjana ju sotti la ci kaw suuf. Ma ladatu l'aïch illa suhbatu lfuqara. Mu ne ndax qualité yi nit nee na ci say mbokki taalube rek nga koy fekk, ca ngay fekk taalube boo xam ne rek da nga naan buur la. Waaw, ca ngay fekk taalube boo xam ne da nga naan sàng la. Da ngay fekk sa mbokk taalube boo xam ne da ngay gis mu yor jikkoy amir. Waaw, maanaam yàlla
njabootam gii ñu am gii mu am ñu di ay taalibe nga xam ne ak taalibe rek la ñuy dund. Daa ci gis koo xam ne di koy buur la yor di koy garmi buur boo ko xoolee rek xam ne doylu na wëlis lépp bëtam xoolul dara lu dul yàlla mu faf nag di buur ndax ko xeebul nguur ga la yàlla jox di buur. wante boo yilifoon adduna bi te gis loolu la yàlla defal di jaamu ñëpp kon humus salatin ci ñoom ngay fekk ay sang humus sadaatu waaw ndax lu ñu am daañu ko bokk ak yow bàyyi laat la nga yor te duñ la ko añaane xanaa di ñaan mu gën a yokk humus sadaatu wal umara ci ngay gisee ci ñoom ñu mën sëkk njiit nga xam ne loo teg ci seen loxo daañ ca def la ca war te duñ ca fen duñ ca war moo tax réew mi balaa jag mu tegu ci loxo taalibe pur waaw taalibe pur boo xam ne dara raxu ko bu réew mi tegoo ci loxom mu am ay taalibe pur yu nekk ci wetam di ko jàppale su boobaa sàcc dañ ci réew mi fen dañ ci réew mi wor dañ ci réew mi yërmandi dugg maandu dugg jàppalante dugg tabaarakallaahu su ko defee yàlla gën a wasaare barkeem ci kaw suuf. ay feeg nag mu ngi tegu ci loxo saay saay si tabaarakallaahu ah dañuy daal di dund rek dund ramatu mooy di lay di cëpp rek waaye doxin wu jekk mënuñu ko am mokk wa man arada an dicri fa inna lahu maishatan danka waaw te mooy lan ku fi bàyyi tasawuf sa dund du mën a jag waaw ku fi bàyyi tasawuf sa dund du mën a jag moo tax ñi fi jag li dund nga xam ne ñu ngi yëg lazzatul aysh ci seen xol mooy sufyanke yi ma lazzatul aysh illa sohbatul fuqara ndax humus salatinu wassadatu wal umara moo taxoon nga gis ku mel ni tawasul yamani bi nga xamee ne jaafar invité na nitu yàlla yi te mu mujjee ñëw toog ca gannaaw ne assalaamu alaykum yaa jaafar daal di toog jaafar ne waaw kooku ñàkk na teggindi kilifa gu toll ni man nga may sàllalu ci sama biir njabo mu ne ko lu tax wooyewuloo ma sama dàkkantal te moo di amiral muminin assalaamu alayka wala mu alaykum yaa amiral muminin lu tax ngay wàññi sama daraja toowus ne ko musumaa fen ci sama dund te su ma nee yaa amiral muminin fen na ndax nguur gi danga koo doonnoo ci sa bàyyi waaye kenn jaayantewut ak yow pour jox la nguur gi nga yor te nguur gi pour mu leew la fokk jullit ñi ñooy ànd ne doy nga leen te yow danga ko donn ci jaasi mais donnuwuloo ko ci jaayante kon su ma ne la amiral muminin fen kon bàyyi rek ma yem ci sa tur yaa jaafar mu ne ko waaw su fekkee sa ngëm yàlla yegg na foofu ba doo fen ba tey rek nga bañ a wàññi sama daraja nga wooye ma ci sama turu bàyyi mu ne ko ba tey itam loolu du mën a nekk ndax diw diwa ko jur dafa bokk ci vanniyaat yi nga xam ne ci njort rek la tegu te mosuma fen te bëgguma fen maa ngi yàlla ñaan yàlla bañ a fen su ma nee diw mooy sa bàyyi mën na am mu nekk dëgg mën na am du dëgg mu ne ndax doom ju ne ndayam rek xam ki ko jur ndax an nisaau gayru ma'munat walfuruju ma laha aqfal tabaarakallahu
kon bayima rek ma yem ci Jaafar. Jaafar gis ne Tawus daf ko tuutil, mu tëjlu ko. Waaye mu tëdd ba guddi mënut a nelaw. Lu tax mënut a nelaw? Parce que wa man aarada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Et pourtant Tawus mu ngay nelaw ca kaso ba, ndax arrida bi qada illah wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allah. Moom mu ngay nelaw ndax xam na ne kaso bi ndogalu yàlla la ci moom, ndax tooñul kenn, waxul kenn lu ñaaw, dafa wax dëgg rek, ñu tëj ko ngir li mu wax dëgg. Mu ngay tëj di nelaw, waaye buur bi ko tëjlu ak nguur gi nekk ci loxo mënut a nelaw. Tëdd ba jikki dal di jóg xaaja buti, loolu garde corps mu ñëw mu ne ko demal ca kaso ba Tawus mu ma tëjlu woon nga indil ma. Ñu demandi Tawus, bi Tawus ñëwee taxaw, nitu yàlla la, yàlla rek a fees ci xolam, ragalul ku dul yàlla, gëmul ku dul yàlla. Ñëw taxaw, Jaafar ne ko man de dama nelaw nelaw mënuma nelaw, wante sama ñàkk nelaw mooy xalaat li nga ma wax. Ba ma xalaatee ba mu sotti dama ne li nga ma wax yëpp dëgg la, te dëgg kenn du ci tëj nit, te li nga ma wax yëpp dëgg la. Ma gis ne bi ma juddoo ak léegi kenn mosumaa wax dëgg, ñi ma wër ñëpp dañ may jaay. Tey jii laa ma sa dégg dëgg, nit taxaw wax ko ci sama kanam mu jëm ci si man, te lu ne mënoon ko cee fekk nag. Xam ne ku gëm yàlla nga, ku mel nii su ma ko amee ci sama nguur du ma tooñ kenn, ku mel nii su ma ko amee ci sama nguur bu ëllëgee su ma dee layoog yàlla du ma rus. Ma bëggoon la teg ci sama wet, dina fay salaire bu ëpp bi may fay samay gars, nga jàppale ma ci sama nguur. Fu ma wàccee yoon rek nga tegaat ma ci yoon. Tawus ne ko wax dëgg, bu ca salaire amee rek yàlla taxatu. Ne ko bàyyi ma ma dellu sama kër, lépp loo xam ne rek gis naa ko war la koo mën a laaye biir, ma laaye biir la ko te yàlla tax, waaye bu ci benn salaire topp na, ndax ak diinu an nasiha gaañaangoog dërëm yëngalu leen, ndax seen xol yàlla leen fa def. Daraja yëngalu leen, ndax yàlla rek a màgg ci ñoom. Looloo tax buñ dee julli nii la ñuy def seen loxo ba mu tolloog seen nopp, ñu ne yàlla téyetuma doom, téyetuma jabar, téyewuma kër gu ma tabax, téyewuma oto, téyewuma dara, bàyyi naa lépp bis niki tey, kon allahu akbar, muy kabaru armal. Ah, parce que liir bi bi mu juddoo gis àdduna ak li fi nekk ci alal daf ne am naa alal, waaye am naa boobu yaay fexe ba loxo ya mu bankoon ne am naa am boobu tax ba mu juddoo ba léegi mu ngi wut di kër kër yi. La la cay noppal mooy saa bu julli jotee rek loxo yooyu nga jàppoon ba nga dee liir ne am naa, nga tàllal loxo ya ne aw ma dara, xanaa yàlla yow rek laa bëgg am, kon nag bàyyi naa lépp lu ma jàppoon. Allahu akbar. Foofu rek la tasawuf jëm, mooy fexe ba àdduna nga wàcc ko te téye yàlla ci sam, te àdduna itam wàcc ko taxul nga ñàkk ko, ndax àdduna ki koy wut da koy daw di ko xoñanjal, di ko kokkali, aja àdduna day kokkali ki koy wut. Waaye nag àdduna dafay jaamu, dafay topp ki nga xamante ni da koy daw. Nitu yàlla yi daw àdduna yépp
aduna ngi len wër ci bor bu né di len charmer pour bëgg and ak ñom ndax ñom lañu nopp aduna nitu yalla la nopp mais nitu yalla nobuko diko dawlo nitu aduna nak dafa nopp aduna té aduna nobuko motax cheikh abdul qadir al jilani radiyallahu ta'ala anhu da na wax né ñett fi nek mune jam bi ak sang bi ak sang bi mune jam bi moy aduna yalla da ko bind pour muy jamu do ma adama motax yalla di wax toujours nan wa sakharna wa sakharna wa sakharna len tagatal asaman muy taw ñu tagatal len souf muy sax ñu tagatal len jep montagne yi tagatal len ngelaw li lu ne yalla tagat nako pour ñun tagat geejji tagat jawuji lutax parce que aduna suñu jam la ñun doomu adama yi kon jam bi moy aduna sang bi moy yow doomu adama inni ja'ilun fil ardi khalifa hein kon khalifa bobu moy khalifa nga xamne moy khalifa yalla ci ko souf yalla def ko fi sang mu wutu fi yalla yalla jox ko fi ay pouvoir yu mu joxul kenn jox ko fi taranga bu mu joxul kenn laqad karramna bani adam yep yalla defal lako nga dib sang waye li ngay don sang kilifi indi moy sa sang te moy yalla cheikh abdul qadir jilani ne kon jam bi moy aduna sang bi moy doomu adama sang bi moy yalla mi ko bind def ko fi sang wacce ko ci aduna teral ko def ko fa khalifa mu ne kon nak yow sang bi nga xamni ya nek ci milier bi digeunte jam bi ak sang bi te modi yalla na nga fexé ba meut li nga don ngal way bu ko manké mu li nga don moy lan moy nga nek jamu yalla te baña nek jamu aduna motax tour yep bi ci gën moy bi nga xamné dafa dalé ci batu abdu wala mu dalé ci batu hamdu ma ubida wa humida mo da yunus sallallahu alayhi wasallam tour bi gëna neex pour nga woyé ko moy abdullah ndax mom touram moy abdullah subhanallazi asra bi abdihi layla fa awha ila abdihi ma awha kon cheikh abdul qadir jilani radiyallahu ta'ala anhu neena nga nek jaamu yalla moy tax nga donou sang mune way moytul nek jaamu aduna ndax bo nekke jaamu aduna da ngay perte yalla waye bu fekke da ngay nek jaamu yalla da ngay do perte aduna da ngay gagne aduna ah mota waje ba muy toroxlu toroxlul borom alal nitu yalla borom bu ko ne ko fa limat tazallul ya akhi فَلِمَ التَّذَلُّلُ يَا أَخِي لِسِوَى الْإِلَهِ الْمُسْتَعَانِ أَوَلَيْسَ رِزْقُكَ عِنْدَهُ قَدْ حَاطَهُ أَقْوَى دَمًا فَلَوْ أَنَّ كُلَّ الْعَالَمِينَ جَمِيعَهُ إِنْسٌ وَجَانٌ شَاءُوا سِوَى مَا قَدَّرَ الرَّحْمَنُ فِي غَيْبِ الزَّمَانِ لَغَدَوْا هُنَالِكَ خَاسِرِينَ وَمَا اسْتَطَاعُوا أَنْ يَشَاءُوا فَلِمَ التَّذَلُّلُ يَا أَخِي وَالْأَمْرُ تَجْرِي بِالتِّزَانِ ne fa lima tazallulu ya akhi ya mbok mi lutax ngay woyefal sa bop lutax ngay doyedal sa bop li si wal ilahi al musta'an ngay doyedal sa bop ci kenen kudul yalla ndax amna alal ndax amna daraja aw laysa rizquka indahu khana yalla waxul ne sa wursak mu ngi ci mom qad hatahu aqwa damam te mo garantie ne bala nga de dana lo jox lepp ba mat ne ko fa law anna kull al alam na nga xamne aduna yeb buñu dajewon insun wajan la ci jinne ak li ci nit sha'u siwa ma qadara ar rahman fi ghaibi az zaman ñu bëgg sotal ci aduna lu sobul yalla neena wa mastata'u ay sha'n luñu jëm neena lolo duñ ko mëna sotal
illa an yasha Allah. Mané kon nak fa lima tazallul ya akhi, sama mbokk julit ni lutax ngay soufel sa bop, lutax ngay doye del sa bop. Xana xamulone wal amru yajri bittisa, mbiru yalla daf ko natale bis bu ne ak lamu lay jox ak namu la koy joxe ak famu la koy joxe. Kon nak bo xeye sabab lu rek lula yalla jox nga sante koko seigne babakar sina sabab lu len te bu len sukkandiko yengu ya wa ndax neena tarku sababu bi tasabbu bi min su ima adabin neena bayyi sabab lu nak tok ya tiaral ne wakirlu nga ci yalla yalla lay jox lepp neena lolu indiscipline la neena ñak teggin la waaw ne wante nek sabab lu lo am bul feug sa deul ndax jambar amul ku yalla dimbali mo fi nek nga sante ko yalla waaw ndax way kat da wax ne lu way di def di ca torox rek keneen tedd na ci lolu lepp da fay delu ci hikmatul ilahi wa delu ci hikma yalla da ngay gis ko gor gor lu te do am dara hikma yalla wa ngay gis ko xamne yak mom yena bok meme metier bi mu tedd ci dem ci mak tabax ci keur tak ci soxna tabarakallah te yow bu mu bax sax mëno ko ci am te yena bok metier bi teyer nga ni mom mëno am dara menuisier nga ni mom mën lo am dara aha mécanicien nga ni mom mën lo am dara lolu mbiru yalla bu ko kenn fétalé ci liggéey yu nday ak liggéey yu bay mbiru yalla yalla moy jox wërse ku ko neex motax way kat ba batay di wax né kam min qawiyyin qawiyyun fi taqallubihi muhadhabur ra'yi ma anhu ar-rizqu munharifu كم من ضعيف ضعيف في تقلبه كأنه من غدير البحر يغترف من هذا دليل على أن الإله له في الخلق سر خفي ليس ينكشف كن بقي كوغم يالا داغي جيل ادونا تكو سغناو لو فام غورغو باخ xamna ne ci waxtanu suba bi inshallah ci len koy yenni gor go xamne soufiane ki bu reey la wante du denc dara lu mu am rek jox ko nit ñi xam nga mama la jott da na wax ne bu du won ak socc du ma am pos neena ndax man lanti nor la waaw neena luma jaamu yalla yi jox rek neena pour jaamu yalla yi la mu ne kon nag lantinoor du téye bu téye rek doonatu ko te man lantinoor la lu ma nit ñi jox rek ma jox ko jaamu yàlla yi jox ko fuqaraw yi ak masakin yi ndax yonente bi salaa sallam noonu la fi nekkee woon surtout weeru koor da daan joxe joxe gu gaaw ba gën a gaaw sax gelaw luy ëpp sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi tasawuf tabarakallah moy tax nga doon deug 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 julit nak wax na len neneen l'islam fi nek te beug l'islam ay nafiq la l'iman fi nek l'iman nak amul nafiq mais limuy sel sel dess na benen maqam moy l'ihsan l'ihsan itam amul nafiq ñaari neeg yi ku fa nek rek sel la wante nak mak ni seen yitte yeggo rek ci gem yalla yam fa waye dañu bëgg yegg ci l'ihsan motax way kat bo xne taral ihsana lil ahrar dayna wa inda an-nazl manqasatan wa dhamma kaman naysan fi al-asdaf durra wa fi jawf al-afa'i sara summa mbok yi ñu tegali fofu suñu baram insha Allah ba suba jam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum.